dama ñëw ci bis bi maa ngi nuyu Sénégal yëpp ak Afrique yëpp ci woote bis bi nag day sama wóllëre di sama xarit wóllëre gu xam ne dama ko doon ci sama baay digganteem ak Seydi Mouhamadou Moustapha Mbacké mi jëkk nekk xalifa Xaadim Rasul sama baay moo daan jottali seen maam Cheikh Seydi El Hadji Malick waaye dafa amoon kóllëre lool ak Seydi Moustapha Mbacké kóllëre gu loogu ma doon ko ak Serigne Cheikh Fatma doon ko ak doomam ju baax di Sëñ Mbacké soxna Lo Sëñ Bass Xaadim Awa Ba nag di kenn ci man di sama xarit lépp lu ma xewle bu dee bànneex danaa ko gis bu dee safaan ba danaa ko gis muy kenn sama njaboot moom ci boppam nag di sama xarit lool bis bii nag di suñu bisu maam looloo tax ma ñëw teew si ci bis bi di ziar ñi fi toog ñëpp ak di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala sunu jataay bi yàlla ba mu nekk sunu mujj jataay di nuyu bu baax nag Sëñ Bass Xaadim Awa Ba di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér di ñaan kilifa yi ci kaw yëpp rek maa ngi leen di nuyu ak di leen ziar di ñaan feebar bi yëpp xam ne nag wër na le monde entier ñëpp xam ne noo ko amee ci biir Sénégal yal na leen yàlla wérloo te yal na ko yàlla yemloo foofu ci daraje sang bu tedd bi rasulullahi نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون
فائزون أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق الله العظيم.